bokki jullit yi bokki talibé yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul rawati waa kër Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa am kaddu yi ndigal yu ànd ak i cant ak i ñaan ak i ngërëm bàyyi ko ci Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké dem ci mboolem jullit yi rawati njaboot gi ak talibé yu aju ci kër gi ñu bokk déglu doomam jëwriñam Serigne Abdou Samane Mbacké ibnu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. suñu déggee suñu kàddu rek ñu xam ni ndigal ko tax a jóg ndigal li nag mooy ndigalul Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ndax kenn ku nekk dégg na woote bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha woote jëmale ko ci liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko woote te mu defee ko ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moo teewal Cheikh Abdou Lahad ñu ñaan yàlla suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam Serigne Cheikhouna nag di woo ñi mu ko seqal ak ñi mu war a woo ak ñu war a soññ weesuwul ñu aju ci moom ngir jàll ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Cheikh Abdou Lahad di leen xamal ne liggéey boobu nag daanaka ab liggéeyam la ndax nag Serigne Touba la ñu am li Serigne Abdou Lahad waxoon ni yaakaar yi benn murid jàllale Serigne Touba kon nag bu Serigne Touba soxlaa woote kër Serigne Abdou Lahad dafa am nu mu ci war a jëf waaye bu kër Serigne Abdou Lahad soxlaa itam kër Serigne Cheikhouna daf ci war a am taxawaay boobu nag moo tax mu leen di soññ ci ñi nga xam ne sëñ na leen a soññ muy ci taalibe yi ak soppe yi ak mbokk yi rawatina nag fédération Dahiratoul Maarif ak mboolem koo xam ne yaa ngi aju ci kër Serigne Cheikhouna wala nga def ci soppeem mi ngi lay woo ci liggéey boobu addiyee jooju nga xam ne moom la ñu war a dajale war ko yóbbu ci Serigne Moustapha mu teg ko ci loxol Serigne Sidi Mbacké nee na nag mi ngi leen di xamal ni amatul benn yitte amatul benn soxla loolu dajale addiyee jooju muy ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew képp koo xam ne nag jël nga sa addiya bari ko andi boo dikkee ci kër gi ci Touba Madiyana da nga ko fa fekk wala da nga ko fekk Serigne Khadim su boobaa looy joxe nga jox ko insha allahu dana ko teg ci loxoom mi ngi soññi ñëpp nag di leen xamal ni nit bu nekkee ci barab bañ di ko tudd jëwriñ ab taxawaay boobu nag daa fas yéene feddali la xasaayam te fasul yéene benn yoon mu deltu ginnaaw kon nag mi ngi leen di xamal ni leen képp koo xam ne aju na ci moom lépp loo xam ne mën nga ko wala nga mënoon ko na nga def lu ko raw su ko defee ñu dajale ko mën koo teg ci loxol sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal nag yàlla defal leen tawféex dëpp leen kàttan koo xam ne yokk leen itam xol boo xam ne di ngeen mën a liggéeyal sëriñ Tuubaa bu wér ñu ngi lay woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne Abdou Samane Mbacké ibnu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké mi ngi leen di yëgal kàddu yi ndigal bàyyi ko ci Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi ko ci Serigne Mountakha jaar ci Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké dem ci liggéeyub jumaay Touba mu di ca soññi nag boppam di ca soññi mboolem taalibe yi aju ci kër gi ci réew mi ak bitim réew bëgg ñu farlu ci te fonk ko te waajal ko dajale suñuy addiya def ci lu nu mën te lu nu mënut ñu jéem ko ba mu doon lu kawe njortu dajale ko jébbali ko Serigne Sidi Mbacké jëwriñu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi ñaan nag nu am ca jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak fajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba saadix ya buñ déggaa ndigal dañuy gaaw te fa tax seen dox ba raw na koy naaw saadix ya buñ déggaa ndigal dañuy buur te duñ taxaw fekk gaggi wuñ ko xëy róor saadix ci addi ak ndigal la daa xeex ba daan ko gàddu ndam ya dal di xëy seex saadix ñaqal sangam ba lay defub tool du ñàkk ñinki mbaa mu daj ci tayyeel saadix bu gëm te sopp xol ba day leer yéeneeg jëfam ya may ko cër bu gën nguur saadix bu jaayante ngërëm du yandoor kërom bu bër ya làq ndam ya muy góor la qualité fait la différence